maaleykum Pape. maaleykum salaam maa ngi leen di fay waa Wassare Wassare TV donc Wassare maa ngi leen di nuyu di leen fay. gannaaw bañ la jaalee sa xarit tey jii yan kàddu nga mën a yëkkati si moom. waaw gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi di gërëm suñ ñaari waajur Pape Demba Lam kàddu yi ñuy yëkkati ci moom day général képp kuy artiste rek kàddu boobu ngay am ci moom mooy lan mooy ku baaxoon la ku yaatu woon la ku gëmoon li mu doon la ku bëggoon aar la ku mënoon a partager aussi li ko yàlla mayoon ci xam-xam ci ndaw ñi surtout ndaw ñi doog a jóg ba ci ñun ñii nga xam ni sax ay mag lañu fu ñu gisee ak moom rek ñu ngi partager ak moom ci wàllu aar noo def di nga jëlee ci moom loo xam ne dina la jariñ sa carrière fi nga jëm donc loolu je pense que képp kuy artiste comédien ba ci beneen artiste boo xam ne du comédien sax kàddu googu ñoo koy bokk ñun ñëpp ndax da ko wane jëfe ko du doon lu mu def théorie kese da ko pratiquer donc fépp fu artiste bu ndaw di nekk dem na ci moom fépp artiste groupe artistes yi surtout festival yi di encadrer di joxe conseil ku mu dajee it comme li ma wax sànq rek il faut mu am lu mu la jox loo yóbbaale ci wàllu métier bi ñu nekk ci wàllu sa bopp lu bari ñu jàngat ko ci moom. tey liñ gis artistes yu bëri des fois dañuy bàyyi ba li am Sénégal du bëri commencé jóg est-ce que tey jii ministre de la culture liggéey mu war a def si artistes yi surtout yéen seen génération ak ñoom mu ngi koy def. waaw xam nga affaire bi moom toujours ñu ngi koy wax rek di ko wax dafa des torop des na ci ñun artistes yi d'abord ñu gën a jàppoo gën a nekk benn gën a toog réfléchir xalaat ci l'avenir du métier ak aussi li nga xam ne moom moo lay téye ba boo retraité wala nga bàyyi wala nga décroché wala am lu la dal loolu mën laa couvrir loolu day demander benn réflexion bu approfondie à notre niveau ñun et au niveau de l'État ñu ànd ko xalaat ko tant que loolu amul moi je pense que problème yi day gën a am mais sant yàlla quand même parce que yàlla jaam bu mu sàkk rek noo def mu utal la loo xam ne yaa ngi ciy dund yaa ngi ciy tedd yaa ak sa njaboot demander aide du ñàkk ñu dimbali la du ñàkk ci àddina waaye nag na fekk buñ lay aider fekk yow lu ndaw moo lay dese ñu dimbali la loolu lépp nag mooy li ma wax sànq li koy indi rek mooy ñun ñëw daje jot na nag ñu daje toog waxtaan lépp képp kuy artiste comédien képp kuy infrastructure bi nga xam ne étatique nga di liggéey ak les artistes comédiens ñu war a mën a toog nag waxtaan réfléchir sur l'avenir waaw merci beaucoup yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjana ci barke sëñ Babacar si barke yonent bi merci. ba leen nuyoo di la jaale mën nañu wax sa papa sa collègue yan kàddu nga mën a yëkkati si moom. waaw mais maa ngi sant yàlla man maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax sunu borom moom ñun ay jaamam lañu ñu ngi nekkee jaam noonu la dee aussi bi nekkee jaam ku matal rek da ngay dem waaye ki dem tey nag kenn la ci man personnellement man sama papa la woon suma xarit la woon et puis nit bu baax la nit bu dëgg aussi nit bu ñeme dëgg li raar ci sunu jamono tey jii mooy wax nit dëgg nekkul woon ci moom dafa ñeme woon wax dëgg koo mën a doon nag amal succès amal xaalis nekkal ku la neex moom bu la waree wax dëgg lay wax dëgg moo tax Pape Demba Ndiaye ñu gën waxoon ci Pape Demba Lam maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana en tout cas li ma la mën a wax mooy nit bu baax dem na moo tax ñu ñëw tey fii teew fii ci këram voilà. relation la amoon artiste yi ak la moo la gën a marqué si moom. moom suñu maître la woon képp kuy artiste bu la jàngalul bu la tettewul jox na la conseil ku xewle mu dem xeebul benn artiste ku xewle mu ñëw teew. nit bu baax la woon nekkoon artiste aussi tekki artiste dëgg
nekkoon un vrai comédien mooy ki nga xam ni bu waree mer bu waree wax dëgg et puis jàngoon théâtre xamoon théâtre aussi xamoon normes yi xamoon lépp en tout cas un grand monsieur dem na ñun nag ñoo perte ñuy def théâtre ñoo perte wax dëgg fa yàlla. tey jii dañu gis artistes yu bëri dañuy dem ba génn àdduna mbooloo mi commencé di ñëw est-ce que tey jii nii ministre de la culture wala ñoo xam ne peut-être moo nañu ko jàppale si wàllu feebaram boobu noonu defoon nañ ko. non man nag feebaram bi Pape xamee naa ko xam goo xamante ni que képp ku toogoon ci ministère bi ak ministre boo mënoon doon joxoon nga ko respect ndax moom moo njëkk a jox boppam cër moom ñëpp a ko joxoon cër ah franchement parler ñëpp a ko joxoon cër kilifa yëpp a ko naw. journée mondiale théâtre bi passé loxo ministre bi la tee dugg ak moom biir Sorano sama kanam parce que moom moo am fulla moom moo amoon fayda moom boo ko xamee sax boo ko fréquenté di nga xam ni kii waaw nit la ñàkk woon fayda ñàkk woon personnalité amoon na ko ba mu doy ku ko faalewul nag faalewul ak koo mën a doon. ñu gis chaque ajuma semaine bi dina dem ñaari yoon dem ziar ñoo xam ne ñoom ñoo génn lii di àdduna ajuma boobu noonu dem tey ajuma boobu lañ ko delloo si boromam lan nga ko gisee loolu. naa la wax tey benn secret moytu leen comédiens yi ay wàlliw lañu moytu les artistes comédiens yi ñenn ñi ay wàlliw lañu lu leer laa la wax te su ma ñemewul yàlla dinaa la wax ni comédien bu dee du dugg safara ndax koo xam ne day bégalaate koo xam ne dafay yeete koo xam ne dafay former koo xam ne dafay éduquer ah sa waay loolu la yàlla santaane ñun comédiens yi duñu n'importe qui peut-être nit ñi gis ci écran bi nii rek mais yaa ko waxal sa bopp léegi chaque ajuma mi ngi woon ci armée yi comédiens yi boo xoolee ba ci biir ay wàlliw lañu waxuma nag ñëpp mais ñenn ñi certes mais yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana maa ngi koy jaale père Diack maa ngi koy jaale père Matar Fall ñooñu ñoo fi suñu kilifa ñoo fi des yàlla na yàlla guddal seeni fan gis nga aar bi mag ñaa ngi jeex rawatina théâtre bi ñun bu ñu mësaan a juum ñoom ñoo ñuy gàgganti ñoom ñoo ñuy jubbanti tey ñoom ñi ngi dem ñi fi des nag dañu gëm affaire des stars mais nañu roy ci mag ñi nañu royaat ci mag ñi bu baax a baax di leen ñaanal ñu gudd fan daan dëgg wér maa ngi leen di bëggee jërë ngeen jëf macha allah. waaw am na ñoo xam bu ñu xamul la ñaan dafa naqari reer wala demee noonu nitu dëgg la woon quoi. am na ñoo xam ne sax boo xoolee duñ doon ragal a wax parce que am na ñoo xam dañuy ragal a wax dëgg mais moom amul woon problème boobu pour wax la ko pour wax li mu bëgg wax amu ci problème noonu la ko yàlla bindee woon ku ko jiy bëgg loolu tax nga bëgg ko ku koy fonk loolu tax nga fonkoon ko ku ko doon naw ko loolu tax nga nawoon ko tellement que dafa dëgg woon ba pare gëm li muy def nekk sunu doyen waaw. tey mu am ay projet yoo xamante ne moom nekkoon na aussi si yenn projet est-ce que tey projet yooyu bokkoon nga ci ñi nga xam ne da ngeen ci doon liggéey ensemble. non xaw ma nag yenn projet la nekkoon mais xam naa ne amul woon problème pour nga soxla ko ci sa projet woo ko mu ñëw xam nga parfois dañuy ñoo xamante ni peut-être dañuy am yenn image yi. ku oyof la woon koo xamante ni moom amul woon yenn problème yi même sama petit frère bi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo defandoo idole mu nekk ci Papa X da ngay gis ni dafa oyof trop ba pare xam li mu doon def jeu dafa nekkoon ci yaramam dafa nekkoon ci moom. tey Akhlou Théâtre mën nañu wax ni tey ñàkk nañu lu rëy tey li ñu ñàkk tey boo ko doon xayma lan la. waaw monument lañ ñàkk ndax Pape Demba dafa nekk nit koo xamante ni théâtre bu ko ñàkkee da koy yëg parce que boo xoolee ci membre fondateur wu festival bi am Kaolack ci la bokk te loolu mi nga war a am vendredi bi yàlla def mu jógee fi kon moo lay wane ni am na loo xamante ni duñ def lu dul di ko ñaanal yàlla yóbbu ko ci àjjana fi daw si fu mu jëm gënoon fi mu jógee ku baax dem na voilà. tey lan nga ñu mën a wax ci loo jot a partagé ak moom loo xam ne tey mën nga ñu ko fàtte. waaw bari na parce que boo xoolee moom liñ partagé bari na man daf ma doon bëggee man fu ma doon gis dama doon bëggee fu ma gis dama doon wax sax naan ma yaa ngi Zac Mbao dëgg la mais foog ngay ñëw Medina di ma seet si li ñu partagé bari na bari boo xamante ni macha allah am na yu bari yoo xamante ni su ma toogee di ko wax duñu fii lañu fi du ma fi jógee daal macha allah. kon ñu bàyyi la nga ñaanal ko. waaw yàlla na ko yàlla yërëm
te xaaral ko àjjana ci barke Seydina Muhammad bu ko yàlla fayee xolam moom macha allah te yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam ndax Pape Demba boo xoolee lu ko gunge rek xel dal na ci daal macha allah macha allah. Merci beaucoup David merci.